mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV tey na ñu indi leen maître Ciré lii mu bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi bokk ñi ci gën a ràññeeku xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllu procédure mu nekk ku ñu respecté sur le plan national ak sur le plan international maître Ciré lii nekk borom xam-xam bu mag macha allah ci wàllum métier avocat. tey jii nag mu génne conseil constitutionnel ànd nag ak xol bu jeex ànd ak xol bu naqari lool boo déggee tomb bi ñu waxee da nga xam ne am na lu ko naqari. maître Ciré lii nee na tey conseil constitutionnel dañ ko woo ne tey la ñuy sëgg ci dossier Ousmane Sonko bi waaye li ko naqari dossier am dañ koo tijji ci ginnaawam seele gi ñu ko seele woon tijji ko ci ginnaaw moo ko naqari parce que nee na loolu waa mooy leen ko bala ñëw tijji dossier kenn avocat bi dafa war a teew wala boog mandataire am dafa teew. maître Ciré lii ni ko bàyyoo Camara tontu moo ko naqari trop maître Ciré li ci biir ay kàddoom boo ko déggee da nga xam ne am na déception am na lu ko naqari am na trop loo xam ne fii tey metti na ko ci xolam parce que combat bi ni mu ko yanoo woon ak ni mu ci góorgóorloo ak jéego yu am solo yi ñu ci def lépp mu teg ko ci wàllu loi ak yoon teewut gars yi dañoo salfaañi lépp dañoo bafoué lépp loo xam ne ay droit Ousmane Sonko la ñu mas a déglu maître Ciré lii mu indi leeral yooyu bismillah. ay tappale la te tappale bi ñëpp gis nañ ne que ba yëf yi tàmbalee ba tey ay tappale la justice la mu wax yëpp dañ koo jël sànni ci maa tey ak doole la ñu wéy matt ne ko Ousmane Sonko du bokk ci candidat yi mu neex ko mu naqari ko mu neex ña ànd ak moom mu naqari leen mu neex réew mi mu naqari réew mi mu neex addina bi mu naqari addina bi ci loolu la ñu wéy léegi nag ci kaw complot boobu suñu dossier fexe nañu ba dugal ko bañ ko dugal ni da leen bett bañ ko yëgee dañoo déteelu léegi nag tey la ñu waroon xool ndax te récépissé yeeg yëpp yor nañ ko dañ ko teg ci li yoon wax teg ko ci ñoom conseil constitutionnel ci dogal yi ñu génnee nekk bu fekkee ne que lii ak lii am na lii ak lii lay wéy la nga xam ne loolu lañ ne loolu lay wéy loolu yëpp jot nañ ba ñu dikkee toog ñu wax ñu tout de suite nañu que seen dossier motul ma ne leen seen suñu dossier motul lan moo tax suñu dossier lan moo motul ci suñu dossier ñu ne ma fekkee seen dossier Ousmane Sonko motul te bu fekkee ne que dinañ leen ko yëgal dinañ leen wax lan moo ci motul ma ne leen yéen membre yi toog dossier complet lañ leen jox mu dog ma ne que président bi dog ma Badio Camara ne que lépp loo fi indi mu doon ci dossier mu doon ci ay bataaxal yëpp war nañ ko commission bi réunir na ba pare xool gis ne que manqué na pièce te commission bi mënul réunir te fekk man fekkeewuma ko pour que ñu war a dajji enveloppe bi nga xam ne ci laa def kayit yi dañ koo scellé pour que ñu vérifier ci sama kanam ba pare nañ ne alkaati bi kaay ñu yëkkati dafe pour que mu génn naka wax ji jeex na wante ma xam ne que donc wax ji du ci ñoom kaddu yi ci réew mi la war a dem kaddu bi ci communauté internationale bi la war a dem ñu xam ne que lii ñuy def ay caaxaan la lii ñuy def jaarul yoon doole bii ñuy jaay lii lépp en fait jarul que ñuy muur nit ñi puudar ndax wane nañu ñoom la ñu bëgg wane nañu nañu demee clé USB yi ñuy joxe gis nañ ne que ñi nga xam ne que yàgg nañu fii ay lu mot ñaar fukki at fanweeri at ñu ngi ci ay élection ñu ngi seeni nit rejeté nañ ko parce que dañu naan que clé yi kenn liiru ko clé yi kenn amul fii ko kenn mënul waat nekk clé bi ñu la jox fichier bi conseil constitutionnel yor boobu clé moom lañ la jox kenn xamul ndax fii clé yi la jox virusé wuñ ko kenn xamul ndax clé bi ñu jox Boubacar Camara ak clé bi nga xam ne moom la ñuy jox Aïda Mbodj que clé yi benn la alors
alors que lépp dafa war a leer mu leer nañ mel ni seetu nit ñi xam la ñuy def xam la ñuy teg seen tànk xam lañ leen laaj ñu mën cee ñu mën cee jaar wante ba tey ji dara leerul lépp jéegoog jéego la jéego boo jéggi ñu génnee dara tegaat gàllankoor sa kaw boo fexee ba jàll ko ñu génnewaat beneen daal gàllankoor ay tappale élection la nee nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier amuñu droit ubbi dossier bi te man fekkewuma ko ñu ubbi ko sama kanam li ñu war a def moom moo di ko foog addina bi xam li xew doole ba ñuy jaay te xam nekk loolu dañ ko fas yéene continuer loolu lu am solo la li ñu war a def moom moo di que ñun ci yoon la ñuy topp ci yoon li nga xam ne moom moo ñuul ci sow bi moom moo di que yoon fa mu ne fa la ñuy jublu pour ñaxtu ñoom kott lañ fay fekkaat wante du teree dinañ ko def na àddina seede rek nekk ci ay tappale lañ jëm jërëjëf. ndeysaan loolu nag kàddu yi daw yaram la kàddu yi daw yaram moo la maître ciré li wax ki nga xamante ni si ni mooy Mouhamadou Badio Camara bi nga ko woowee wax ko na ko kat sa dossier bi tëj nañ ko waaye dafa matut maître ciré li wax ko ne ko suñ dossier bi lan moo ci matut man dossier bi mën nañ jébbal te nga fekke woon ko dossier bi lépp dafa mat kon nag wóolu leen ma wax ne sama dossier bi dafa manqué nee naa Mouhamadou Badio Camara ne ko ñun ñëpp réunir nañ ñi nga xam ne si ñooy mbooloo mi ne fii ci biir conseil constitutionnel te moom mooy seen kilifa nee na duñ tijji benn dossier te fekku ko nee na dossier bi matut maître ciré dina ko lii nekkul yoon ci yéen mooy ngeen ñu tijji sama dossier te man fekkuma ko fi mais comme ko wax ngeen ne sama dossier matut nag li matut da ngeen may wax lan la maître ciré li daal di taxaw préciser ci loolu ki nga xam ne mooy Badio Camara xamal ko ne ko ñun buñ dajee buñ la waree wax lan moo xam ne si moo manqué ci sa dossier dana la ko wax loolu nag kenn mësu koo dégg amul kenn ku dugg biir conseil constitutionnel génn te la li manqué sa dossier waxuñu la ko kon nag dañuy daal di xam ne li comme ni ma ko waxee lii ay tàppale la nee na élection yi jëm si élection yi tàppale la ñi nga xam ne conseil constitutionnel li ñu def teguñu ko fenn teguñu ko ci yoon waaye kaddu yi daw yaram ci biir kaddu mi ndeysaan loolu mooy nee na ñoom danañ topp yoon nag mooy li leen yoon wax lépp danañ ko def tànne ne loolu moo ñu jël dossier bi yóbbuwaat ko ci yoon nee na nag li nga xam ne si moo ci malheureux moo ci xaw a ndeysaanu moo ci xaw a metti nee na ñoom buñ ko yóbbuwaatee ci yoon ñii lañ fay fekkaat loolu daal nee na mooy li ci metti loolu waaye nee na teewut danañ ko def ku xam maître ciré xam ne moom lépp lu jëm ci wàllu yoon da koy topp da koy respecté ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko yu bëree bëri bu ci bëggee dem dellu ginnaaw moo naan ko li la yoon may lépp jël ko kon moom ku fonk lu wàlla ku fonk yoon la kon nag ñu ñaanal ko rek moom mu dem ba xam bu toppee yoon lan la fay mën a jëlee mais bu dee si wàjjee conseil constitutionnel ragal naa ni ñi dafay fekkaat waaye nag lépp lu mën a xew rek moom nit ki yoon la kon mbokk yi ñu jox leen dig daja beneen yoon ci beneen jàngat di leen ñaan ngeen wéy di abonné di partage bu baax vidéo yi ndax njariñ li gën a mën a yaatu jaa ngeen jëf